bak leen laa ilaaha illallah yow laa ilaaha illallah
sallallahu alayhi wa sallam seen jotaay bii xëy na tey lay soog a am waaye yàgg na ndax maamam Cheikh Al Mahfouz ak sa maam Serigne Touba xame nanu am nag lu sa waajur wa daan wax sa maam daf daan wax ni bi ma la séenee sama xel te lool rekk la dem loola mooy lan Sëñ Abdou Lahad daf daan wax ni mbooloo moo gis lañu bokk loola mooy seen adduna ba lañ cee jariñoo lenn mbete ñu ko takkee diw say la cay firnde mooy matt mi ci àll bi dogoon kenn ak buum da koy indi ci kër gi dara luñ ca mën a jariñoo du ca mën a agsi ñu ne tekk mu ni saxaar de ci gaar ci raay rek lay jaar waaye boo demee ci gaar bii de fu fi saxaar avancé mbaa mu tardé fa fii ba Tamba boo ko laajee ñu wax la ko lan moo ko waral danoo boole gën boole seen buum moo tax ñu mën cee jariñu mën cee jariñ wëlbatiku ne ONCAD mii fi jóge barki démb xaw ma kuy doomam waaye ba mu fi jógee day ba mu fi nekkee day ku bëgg a xam fu gerte am ak nu mu mel boo ko laajee ñu wax la ko ñooñu boole gën boole seen buum moo tax ñu mën cee jariñu mën cee jariñu kon ñu nit nañ ñëw ci li nu bokk mooy diine l'islam ji nga xam si yàlla nee na mooy diine fa moom ak réew mi nga xam ne dañ fee juddoo màgg fi jamonante ci bala ñu fee jariñoo lenn mbéta na ko takkee mbéta ñu ko takkee diw say ma di leen xamal li leen diw murit la diw xaadir la diw tiijaan la mi ngi mel diw dafa xees diw dafa ñuul diw dafa xeereer terewut a bokk ndey ak baay te ñett ñu bokk ndey ak baay kat ba amee kenn ku te beddee ko bëgg a tam morom te dafa yéewul waaye ñett ñu bokk ndey ak baay benn biir rekk leen diw kon saa bu ngeen déggatee am murit muy wax ci tijaan ko xaadir wala xaadir buy wax ci murit ko tijaan wala tijaan buy wax ci murit ko xaadir na ngeen ci am yéen ak maan la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله رب الإنس والجن لا إله إلا الله رب الفلق والفلق لا إله إلا الله رب السماء ورب العرش رب الخلائق على الأطلاق جل جلاله كريم باعي لا إله إلا الله خير لا يموت أبدا يلا مبرك مودل دي لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Don jant bi leeral bépp boor barke batal ne weeru koor muy far bakkaari saadi booy Cheikh Saadu Abi
رينا البدر يدرنا الدجى فينا أمين سعد بيزا موافينا وغوص السمداني شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخنا شيخيانا ولد مريم منت أحمد عبدي سعد أبيه سعدة قومي سيدنا سعد السعود سعد من مولانا سعد أبيه وسيلتي شيخ الشيوخ ذي العلا سعد أبيه من سما وكملا أسأله بسينه سعادة وعينه العلوم والعبادة ودائه دنو ودين القويم وبائه بهاء وبر العظيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp ci kaw turu sang bu tedd bii ñu toog ci kanamam ñun toog ci ay tànkam dootuñu ko présenté kenn àddina yépp xam nañ ko muy Chérif Alwali doomu cheikh na Mouhamed Fadel doomu cheikh al Mahfou doomu cheikh na Cheikh Sadbou Abdou Ndiaye daa woy léegi ne laysa al waliyi alladi bil ilmi yastahir wala alladi bi ulumi sirri yantasir wala alladi yukrimu al adyaafu yusbiuha wala alladi situhu yadri bihi al xabar ñu ne ko melokaanu wali yu nan lay mel mu mel ni daf ko tudd moom ne comme Chérif Alwali Aydara ab wali yu daal wa layluhu suwarun wa yowmuhu ibarun wa dahruhu fikarun wa wajhu gurarun loolu moom mooy jikkoom ñu ngi koy jiital ci nuyoo bi jaar ci mbaggam nuyu mboolem jullit yi fi nekk waaye nag nuyu sang bi toog ci wetu càmmoñam muy Cheikh Mouhamadul Fadel ibnu Cheikh Sidi Abdul Ahad ibnu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul nuyu tamit imam bi gën a jege gox bi ci turu Chérif nuyu tamit président daayira yi fi nekk yépp ci turam ñaanal nag kilifa dëkk bii ñu nekk muy Cheikh Mouhamed Fadel doomu Cheikh Chaya doomu Cheikh Mahfou doomu Cheikh na Cheikh Sadbou yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko moom ak rakkam ju tedd ji Chérif Ba doomu Cheikh na Mouhamed Fadel doomu Cheikh Mahfou doomu Cheikh na Cheikh Sadbou buñ leen tuddee nag tudd nañ njabootu Cheikh al Mahfou ndax Cheikh Mouhamed Fadel mooy xalifa kër Cheikh Mahfou Chérif Ba ñëwaat nag ci Cheikh Pam mi toog nee na xam ni nee na kilifa gu tedd gi muy Cheikh Mouhamadul Fadel mi ibnu Cheikh Sidi Abdul Ahad nee na kóllëre moo ko fi indi nee na kilifa gi dafa bàyyi yitte yu bari ngir sa jëm nee na kilifa gi li nga def rëy na ci ñun lool nee na Cheikh Mouhamadul Fadel ñu ngi lay xamal ni yow yaa ngi ci sa njaboot yaa ngi ñëw sa kër nee na la nga sañ fa nga jógee loolu rek nga sañ fii nee na li nga def it nag nee na àddina yépp war nañ ci jàng ndax sa maam nee na li ko may la mu am ak woyof la nee na sa maam bu woyoful woon nee na du nekk xaadimu rasul ba am lu kenn amul cheikh na nee na ak rëy nee na dafa am lu ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax nee na nit a ngi nii du dugg àjjana koo xam ne dafa am lu tol ne pepp kawar wala pepp suuf ci rëy nee na kooku du mos yërmande yàlla nee na kon yow Serigne Fallou ibnu Cheikh Sidi jëfe nga jëfu sang waaye li nga def nag man mii Chérif Alwali doomu Cheikh na Mouhamed Fadel nga ko defal ndax Cheikh Pam mii nga fekk si nee na ku làq sama ngërëm la gërëm naa ko sant ko nee na moom day mu ngi ci sama ndigal guddi ak bëccëg ci ndigalu way juram wu tedd wale nee na te baax lool te gore muy soxna sukkey na jàllo
ñoo ngi ñaan yàlla yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko amin nee na moom soxna Sukkayna ak i magam ak ay càmmiñam yal na yàlla dolli ci ñoom dëgëral ak njabootam gépp yàlla bu leen kenn tane insha allah Cheikhna nee na ñu ngi sant waa dëkk bi dëkkandoo yi ak waa tund wi yépp Cheikhna nee na mu ngi sant it section yépp nee na sànq la waroon a dem nee na Pape Tayir juumul nee na sang bu tedd bi daf ko yónni ci kanam tuuti ndakaaru am tudd mu war a tudd te xam ngeen ne waxtu tudd soreetul waaye Abdou dafa bokk ci njaboot gi di taalibe di jàmbaar nee na fële mu nekk di Cees nee na moom dañu faa taxawul ci suñu ndigal nee na taxawaay bu rafet te jotaay yu mel nii nee na seytaane da ciy làqu di fudd rek te nag seytaane moom nit la nee na amaana buñ jógoon dem rek seytaane yi mën nañ ko jàngate neneen nee na moom Abdou moom du ko gisee nen ndax jiituwul tey ñuy fekkante ci ay jotaay wala muy ñëw ci jotaayu kër gi moom xam na suñu yitte ci moom Abdou xam na bëgg gi ma ko bëgg xam na it jàpp gi ma ko jàpp waaye demlante beeg fekkalante bi dafa yàq jamono te moom njaboot la doom la xarit la taalibe la loolu dama koy leeral ngir kuy dem na nga yóbbaale ne Abdou moom xarit la doom la taalibe la soppe la te bu ñu sañoon dañuy toog ñuy tagg Sayyiduna Muhammad ba bët set ñu ciy bég Cheikhna nee na waaye nag mu ngi sant ñépp nee na mu ngi ñaan yàlla yàlla na aaju yépp fajo amin ya rabbi yow de Cheikh Mouhamadul Fadal li nga defal Cheikh Pape mi rëy na ci ñun lool nee na insha allahu dinañ sol sunu dàll ñëw ba fekk si la ca kër ga bu neexee borom bi azza wa jall nee na bët day faral di xool lu mu bëggut a gis làmmiñ dina wax lu mu bëggut a gis waaye tànk fu mu dem neex na borom jërëjëf Mbàkke Cheikhna nee na mu ngi sant ñépp nee na ñu ngi sant it Ceerno Abu ndax kóllëre gi jaar na ci moom Ceerno Abu it taalibe bu baax la tabarakallah di nit ko am pasteef nee na mu ngi lay nuyu Cheikh nee na mu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci bis bi jàll te di la ñaanal yàlla nee na allahumma boo yëkkati yal na ko yàlla def ijaaba bu nangu insha allah